bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. yow mi may topp ci Keppango TV jëlal ñu dem. ñaana ngi nii gu am solo goo xam ne jaar na fi sax ci suñu yeneeni waxtaan rawatina ci suñu jotaayu almisbaax, waaye muy ñaan goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko doon léemoo ñaari sëtam ya te mooy alxasan ak xuseyn. waxoon ne leen inna abakuma kaana yuawwisu bihima ismaila wa isxaq, ne leen seen baay ba ibrahima daan na ko léemoo ñaari doomam ya muy ismaila ak ki nga xam ne mooy isxaq. mbokk yi, léemu baax na lool, muslu baax na lool, ñaan yàlla baax na lool, waaye defe ko ni ko yonent bi jàngalee daa amaat jeneen tiyaaba ju ci nekk te mooy dundal sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi la doon junju ca waxtaan ya ko jiitu lu jëm ci wàllu cat, lu jëm ci wàllu bët bu aay wala làmmiñ. bari woon na lool lu ñu yàqule loo xam ne ca tey tax ñu di ko yàqule. yàlla nañu ci yàlla musal. yonent bi alayhi salaam nee na cat dana topp nit ba dugal ko ci bàmmeel, cat dana topp gëléem ba dugal ko ci cin. kon cat am na, bët bu aay am na, làmmiñ wu aay am na. li ciy tax a mucc yu bari la, waaye muslu ci la bokk, waaye moytu ci la bokk. borom bi subhaanahu wa taala mooy musale, kum musal nga mucc. yal nañu boole musal. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfandikoo nañ ci moom ak njabar ga jàpp ko. li ñu ci borom bi bëgg a jàngal mooy ak njabar lu am la, du yëfi jullit nag, waaye nit ku sàggan mën na caa dugg te bari na lool ci suñ jamono jii. moom it la cay tax a mucc bàyyi xel borom bi ci la bokk, ndax moom nit te yàlla bindut nit sànni ko rek kum neex nga jël ko foye ko. bu àdduna bi yépp xëyoon di la jéemal te borom bi dox seen digganteeg ñoom mënuñ laa lor ci dara. bu ñëpp àndoon it bëgg laa jariñ te yàlla seetaan la mënuñ laa jariñ dara. kon ku yabu wéeru ci moom. wa alallahi fal yatawakkalil mutawakkiluun. ñaan gi ma lay joxoñ tey ci li mën a xaj ci ndéggat mooy a'uuzu bi kalimaatillahi taamati min kulli shaytaanin wa haamati wa min kulli aynin laamati. loolu la yonent bi wax ne daan na ko léemoo ñaari doomam ya. kon yow léemoo ko sa bopp te léemoo ko sa njaboot. ñaari doomam ya ma jublu ci sëtam ya te muy alxasan ak xuseyn, waaye léemoo ko sa bopp boole ko ci sa bagaasi bopp. xam-xam xamle, ku xam xëm, boo ko xamlewut amul njariñ. waaye ak jëfe tàmbalee ko ci suñu bopp jëme ko ci ñépp, ñaan borom bi mu boole ñu nangul, waaye boole ñu musal ci lépp loo xam ne mooy yàqal doomu aadama. wax naa la ne cat am na, bët bu aay am na, làmmiñ wu aay am na. moo tax bul yéem sa bopp lu dul nga wax macha allah. bul tudd lu rafet ci nit lu dul nga ñaanal ko barke, wax macha allah. loolu dana bokk ci li nga xam ne dana musal jullit bi ci xeeti cat yeeg yi nga xam ne moo ci aju yépp. ñaan mu boole ñu musal. ñaan gaa ngi noonu. man ngaa delloo ndéggat li ginnaaw di ko dégloo ko dégluwaat, xëy na nga mokkal ko. a'uudu bi kalimaatillahi taamati min kulli shaytaanin wa haamati wa min kulli aynin laamati. ma waxaat ko. a'uudu
bi kalimatillahi taamati min kulli shaytaanin wa haamati wa min kulli aynin laamati. man nga koo déglu man ngaa jokkoo ak ñu nit ci 76 560 23 23 76 560 23 23 wala ci suñ numéro téléphone ba nga xamoon muy 77 439 04 07 ñu jokkoo ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën nañ cee jariñante suñuy diggante te yàlla rek tax. yàlla nañu yàlla boole nangul. wéy leen di ñu topp ci Keppango TV danañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i waxtaan ñëwaat ak yéen ci yeneen i ndéggat incha allah. seen mbokku Mbacke Sylla moo leen doon indil laaxe biir googu tàmbalee ko ci boppam. yàlla nañu yàlla boole jariñ. salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.